man xawma président iranien bi wax dëgg yàlla maanaam dëkkuma ak moom laa bëgg a wax fréquenté wu ma ko xawma li nekk ci xolam aw ma ay accès ci ay secret li ma xam mooy li ñu bind ci moom ak sama njort lu may ci bu ma liiree loolu ba pare bi ci njëkk liñ bind ci histoire am mooy papaam azéri la yaayam moom tamit xam ne mi génn àdduna du arabe du perse azéri la d'origine azéri ci Azerbaïdjan oriental ñaareel bi li ma xam ci président bi pour l'instant mooy médecin de formation la maanaam médecin la xawma dentiste xawma lu spécialité ci wàllu médecine mais ci médecine la jàngul politique jàngul géopolitique jàngul économie ñetteel bi mooy fi mu classé boppam mooy ab modéré la wala ab mu jëf nga xool li ma seetlu bi ma njëkk am mooy bi mu faloo bees balaa muy prêter serment am noon na ay gan yu ñëwoon ci prestation de serment bi kenn ci gan yooyu ñu rey ko muy Ismaël Haniya bi Iran bëggee fayu moom président bi moo doon def ay pression ba Iran fayuwut ci loolu sous prétexte que ne bëggut a commencer mandatam ak ay guerre et leneen li ma xam itam mooy dafa yàgg favorable ci discussion ak négociation ak ouverture envers les occidentaux parce que jàpp na ne problème mu Iran pour mu lijjanti ko il faut que occidentaux dugal ci seen loxo gëmul comme ni xamee ni gëmee woon que ne Iran war na mën a dem ak yeneen alliés ak yeneen partenaires yu dul occidentaux yi ndax occidentaux yi ne sont pas fiables alors seetlu gi nga am nag wala ji ñooñu noo ne am moom laa am mooy ne bi mu ñëwee ba léegi mbir yi dafay gën a bon ça va de mal en pire maanaam dafay gën a wàcc dafay gën a suufee dafay gën a doyadi dafay gën a dégradé wu ndax ginnaaw bi mu ñëwee ci la ñu rey Hassan Nasrallah ginnaaw bi mu ñëwee ci la Israël door a ñemee attaquer Iran frontalement sans faux drapeau sans kii donc yooyu noonu yëpp nag soo koy gis mën na tax nga am ay suspicion ànd ak discours bi muy tenir en public maanaam c'est un discours très mou un discours très défaitiste un discours très à la François Hollande quoi voilà jàpp naa ne daal bokk na ci catastrophe yi dal Iran mooy falu président bi nekk fi tey su doon Ibrahim Raisi moo fi nekk ba léegi wala su doon Saïd Jalili moo falu woon ci élection yi wala ab Ali Larijani konoon mbir yi doonu demee nii parce que Israël mësul ñemee attaquer Iran frontalement lu jiitu président bi di falu saa bu daan attaquer ay attaque sous faux drapeau lay doon wala ay sabotage wala ay assassinat ciblé yoo xamante ne ni ay cellules dormantes ñoo koy def ak ay agent Mossad wala CIA mais jamais attaque frontale assumée et revendiquée comme ni mu amee ginnaaw bi président bi falo te tamit xam naa ci ay information yi que ne bi ñu waree fayu ci rey gi ñu rey Hassan Nasrallah président bi bokk na ci ñu doon def pression pour que ñu minimiser attaque bi ba pare calibrer missile yi ak tête de charge biñ ciy def c'est-à-dire missile boo xamante ne mën naa yenu 700 kilos wala 1 tonne président bi danaan def pression pour ñu wàññi loolu noonu charge boobu def fu 700 kilos war a dem ñu def 150 fu 1 tonne war a dem ñu def 100 wala ñu def 200 wala kii fu 700 kilos war a dem ñu def 100 façon yu mel noonu daal pour que ça ne fasse pas trop de mal à Israël lii moom xam naa ko te information yu ma wóolu la ci ne bokk na ci ñu def pression boobu taxoon ngay gis missile yu bari di daanu waaye doo gis dégâts yu bari
voilà un peu daal li ma ci xam léegi nag après kenn ku nekk mën na def déduction am ginnaaw bi nga amee kii yi nii données yi nii ak seetlu yi après nga def sa déduction ne la bon man personnellement man Cheikh Baye sama déduction li ma def mooy wax dëgg yàlla sama xel mësul dal ci moom yàgg naa ñàkk dal ci moom nag waaye fan yii ak événement yi xew daf koo gën a yokk ñu bëri nag duñ koy tudd duñ koy wax mais bon peut-être dañ koo xamul peut-être aussi dañ koo bàyyiwul xel loolu dañoo rafet njort ci moom ba ëpp mais jàpp naa ne du président bi kese mooy problème bi mais Ismaïla Qaani tamit ci la bokk ku jàpp ne loolu mënul am nag il faut nga déglu déclaration wala révélation bu Ahmadinejad def Ahmadinejad ancien président wu Iran la dafa wax ci benn interview bu mu doon def ak CNN la xawma BBC en langue turque benn ci ñaari télé yooyu la comme ñoom ñaar ñëpp ay bannière yu rouge la ñu am ak yu mel noonu damay am confusion souvent mais benn ci ñoom ñaar la Ahmadinejad daf cee wax ne Iran dañoo créé woon benn cellule antiterroriste boo xamante ne liggéeyam moo doon traquer agent wu Mossad yi nekk ci biir Iran après quelque temps ils se sont rendu compte que directeur bi jiite woon cellule boobu noonu agence boobu moom ci boppam agent wu Mossad la woon sëñ bi xam nga lii problème la maanaam mu ngi mel ni ma ne la dañoo créé benn groupe WhatsApp boo xamante ne li ko tax a jóg mooy raddu wahabiste yi ak neenal seen pexe après quelque temps on s'est rendu compte que administrateur bi ñu dénk groupe bi moom ci boppam wahabiste la sëñ bi da ngay waaj a reetaan après finalement donc loolu du administrateur du directeur agence bi kese mais moom ak 20 personnes ci ay agent Mossad lañ beneen bi mooy en 2023 Iran pendre na benn vice ministre koo xamante ne nekkoon na seen vice ministre de la défense li tax mu pendre ko mooy dañ ko jàpp ak ay arguments yu solide selon ñoom que ne il était un agent des services anglais MI6 xaaral tuuti ma xoolal leen kii yam bi jox leen ko. mu ngi tudd Ali Riza Akbari wala Ali Rida bu fekkee français la wala anglais dañuy bind Ali Riza mais Ali Rida Akbari la tudd Ali Rida Akbari ñu ngi ko pendre le 14 janvier 2023 dañ ko jàpp pour espionnage pour le compte des Anglais. léegi xam nga ku dem ba mën a nekk vice ministre de la défense maanaam yow yaa topp ci ministre de la défense bi mooy am nga accès ci yenn documents yu sensibles yi ak yenn secrets yu sensibles yi su dee nag yow yaa mën a nekk ab agent de renseignement wax dëgg yàlla buñ na la président bi wala directeur nangam wala commandant nangam wala général nangam nekk na ko waru laa yéem ba pare le pire mooy Ali Rida Akbari moomu c'était un réformiste moom tamit maanaam daal problème mu Iran yëpp ci ñiy tuddee seen bopp ay réformiste lay jógee généralement ñoom ñooy naafeq dëkk ba ñii tuddee seen bopp ay réformiste ay modéré ay nangam problème bi yëpp ci ñooñu lay jógee parce que ñoom ñooy dem jàngi ay Cambridge wala Harvard wala Yale wala nangam wala Sorbonne ñëw commencé takk sol ay costume takk ay montre de luxe commencé naan leen waaw adduna bi vous pouvez avoir des hôtels 5 étoiles avec des filles qui font des only fans xaw ma lan ak lan commencé dugg mentalité occidentale quoi à l'occidental des mentalités occidentalisées donc voilà quoi il y a des livres yu ngeen mën a lire ci wàllu activité service de renseignement yi ci Iran ak ci Moyen-Orient foofu surtout les quatre principaux services yu mel ni CIA MI6 DGSE ak Mossad am na ay livres dinaa leen ci xoolal yenn yi ma jox leen titre yi peut-être ci ñi nga xamante ne loolu intéressé na leen
jërëjëf waay Cheikh Baye ci leeral léegi tamit foofu am naa fi beneen kii bu ma war a gën a leerlu de léegi moom dama dul dégg mukk maanaam nii Amérique nii Palestine kenn ñëw dal ci kawam moom man de mosuma koo gis chaque jour rek ci imam laay gis ñuy dal ci kawam mosuma gis ñoom ñu jël benn maanaam wax bu ñaaw rek moo xam Amérique la moo xam kay ñëw dal ci kaw président bi man de teguguma ci bët ba léegi tamit loolu ñaawul sa xel ba tey. waaw bon day dugg ci li ma la tontu rek après yooyu yëpp ay données la yoo ay kii la ay fait la ak ay indices yoo xamante ne yow soo ko amee bokkut ak ay données ak ay information wala renseignement ay fait la yoo xamante ne après soo ko amee da nga koy dajale pièce du puzzle lii am na pourquoi lii après nga def sa propre déduction mais fi ñuy mën a dogoo ci mbir mooy buñ ne tey fekk nañ mu yónnee benn lettre nangam wala joxe information nangam wala nangam c'est vrai qu'il y a des choses nag yoo xamante ne ça peut provoquer des suspicions wax dëgg yàlla ça peut provoquer des réserves yooyu am ci nit ki man personnellement xaw ma lan la mais parfois nit kuy liggéey ak ay services de renseignement wala nit ku nekk espion damay am flair ci détecter ko en fait de façon très très facile parfois ci comportement am ci waxinam ci kiyam boo xamee tuuti ci milieu boobu noonu wala nga yàgg cee lire ay livres da ngay mën a am flairu détecter kuy kii ak ñoom moo xam agent double moo xam agent triple mais vraiment boo bëggee xam daal sama tontu ci gàttal mooy président bi samay sikk sàkk ak samay suspicion ci moom dafay gën a yokk de jour en jour foofu rek laa ci mën a yem. léegi mu des naar yi maanaam ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon làqu ci ginnaaw Amérique moo xam Arabie Saoudite la gars yi nee nañ bañ a wax màkk moo xam Arabie Saoudite la ay Qatar ak réew yooyu nga xamante ni maanaam Amérique dafaa ñëwoon def fa base militaire am na leen damaa ñëw pour aar leen tey sànq damaa gis benn information ñu ne benn responsable bu nekk Arabie Saoudite dafa wax ne maanaam Amérique bi mu fay def ay base militaire am dafa ñëwoon ne pour aar leen la ak dimbale leen ci ay renseignement ak yu mel noonu mais gis na ne depuis yëf yi kii ba léegi Amérique dafa jël dooleem jëpp yóbbu Israël fàtte leen ñoom définitivement. ma ji laaj sa xalaat ak ëllëgu naar yeeg waa ji daal gars yi. bon je pense pas que information bi ñu joxe que ne waa ji ab responsable la ci Arabie Saoudite wala ab responsable naar moom moo wax loolu c'est que ça soit vrai quand même je ne pense pas benn interview la bu am ci Al Jazeera benn interview bu benn citoyen saoudien bon xëy na occupé na poste nangam ak nangam après mën naa leen wax lu xoolal biographie mi tout si ça vous intéresse wala kii am CV moom moo doon kii loolu ci Al Jazeera mu ne ci ñun on se sent abandonné par les États-Unis parce que gis nañ ne bi affaire yi tàmbalee ba léegi seen doole gi yëpp dañ koo concentré ci ñoom tuuti Israël ak défendre seen intérêt ñoom alors qu'ils nous ont laissé en rade bon parfois nag bu dee site chaîne nu mu tudd groupe WhatsApp yi ngay jëlee information ñu ci bëri ay arabisants lañ bu dee dañuy jëlee ci Al Jazeera façon amalgame yooyu day faral di am mais je ne crois pas que benn officiel saoudien wala benn officiel réewu naar dina tenir lu mel noonu ne serait-ce que pour des questions diplomatiques mën nañ koo wax en catimini mais duñ ko wax mukk ci ouvertement comme ça. mën na feeñ ci seen posture par exemple ak seen virage stratégique ñu tey jii boo déggoon ñu ne la Ben Salman jokkoon ak président Chine wala jokkoon ak Moscou wala yu mel noonu tu sentiras que am na virage stratégique bu commencé di am wala benn frustration vis-à-vis ak Donald Trump bu commencé di am mais y a des ces choses yoo xam ne soo ko déggee di nga xam ne c'est improbable très improbable que ab officiel di ko tenir. ñu def ndànk daal ci information yi ñuy relayer yàkkamtee relayer information jëlee nañ ko ci site nangam wala ci chaîne nangam rek ba tax ñuy def ay kii souvent ça peut induire en erreur ak des amalgames yoo xamante ne kii waxuma ne nag wax jooju amul encore une fois gis naa ko lu Al Jazeera bind la kii kon lu Al Jazeera def la benn interview bu benn waay def ak Al Jazeera nga xam naa balaa ñuy daaneel sax dinaa leen wan vidéo bi
waraat nii su ma ko gisee dinaa leen ko tegal. guerre bi daal yàlla na yàlla may Iran ndam rek yii moom bu nangu sax ay 3 jours ak ay 2 jours naa négocier na ko yóbbu loolu ay 15 jours ba mu bar def bare bu ëllëgee billaahi comme di Iran ba ko njëkkee woon kenn duñ ko attaqué noonu xoolal yéefar bi suuf moom day reetaan na bombardé lu bari rek na fu bari saf rek boobaa dinañ ko may jàpp ba léegi Mohamed xaaral damay ray xale na ray ku mën a ray. Mohamed xaaral gis naa vidéo bi xaaral ma tegal leen ko. gars yi tàppate leen doole waaye tàppate leen doole bu ko defee bi gars yi signalé du mën a tëb quoi tàppate leen doole te yàlla tax 200 personnes tàppate bu kenn ku la tàppatoon 15 képp daanaka laa bi yéeg na bu yàgg. amul son de Cheikh Baye. son baal leen ma de xaaral ma taalaat ko. مركز على إسرائيل الدفاع الأمريكي مركز على إسرائيل دون دول الخليج التي تقع فيها كثير من القواعد العسكرية وما في شك أنا في تقديري وأعتقد أن هناك يعني نوع من العتب الخليجي على الحليف أو الشريك إذا وصفناه بدقة الشريك الأمريكي الذي يركز على أمن إسرائيل واستقرار إسرائيل وسكان إسرائيل دون الاهتمام بالجوانب الدفاعية في دول الخليج العربية التي تتعرض اليوم لاستهدافات إيرانية دون جهد أمريكي. أمة الإسلام الدفاع الأمريكي مركز على إسرائيل دون دول الخليج التي تقع فيها كثير من القواعد العسكرية Bon, voilà un peu en quelque sorte li waa ji wax c'était un intervenant bu Al Jazeera kii dinaa vérifier CV am ak mooy kan mais c'est pas un officiel de l'État saoudien wala d'un État des pays du Golfe boo xamante ne sa voix pèse bañ mën a wax ne c'est après li mu wax aussi c'est son analyse ndax da nga dégg mu ne la baad duwalil xalijiya yashuruna ci nangam donc analyse am la que ne tey sikk amul ne yenn ci réewu xalij yi ñu ngi danañ sentir ils se sentiront abandonnés. Il y a une très grande différence entre façon déclaration bu mel ni ak tey Ben Salman wala benn palais Ben Salman wala ministère des affaires étrangères bu dëkk tel bindee ne les États-Unis nous ont abandonnés wala yu mel noonu. Il y a une très grande différence ci loolu différence entre ciel et terre. même Israël daa mel ni mu ngi bombardé Liban bi Liban daa mel ni ay France ba na fi intérêt Russie ñoo ñàkk fayda rek. baal ma dama Cheikh Baye baal ma dama amoon appel ba léegi laaj bi des na de maanaam ni ñu koy waxee maa ngi dégg tamit ci information yi ñu ne Iran dafa laal intérêt France léegi waa Union européenne wax na ñoom képp ku laal dara ci seen alal ñoom dañuy dugg ci guerre bi loolu wér na wala wérul. Iran laalagul benn intérêt France waa Union européenne ñoo xiif guerre bëgg a dugg ci guerre bi rek Iran laalagul benn intérêt France lim laalagum jusqu'ici yëpp ay intérêt américain la ak ay intérêt pays alliés israéliens yi nekk ci région bi. Mais bon, de toute façon, Macron, ñi nekk France yëpp xam nañ ne Macron il cherche vaille que vaille à faire une guerre wala à faire péter les choses balaa mandat bi di jeex puisque bii mooy dernier mandat am et puis bëgg naa desaat au devant de la scène bu fi jógee bëgg naa nekk njiit ak Europe moo xam président conseil wala yu mel noonu
donc il va tout faire pour qu'on nu mu tuddati pour am benn image de leader européen boobu noonu vocifération yi muy def nii yëpp foo ci loolu lay dugg rek mais ça va rien changer de la situation su dof loo ba dugg ci Iran la France a 9 jours de munitions 9 jours Iran a des munitions ci cadence bu toll nii 220 missiles par jour Iran a des munitions pour 2 ans wala 3 ans minimum donc na ci dugg mu xool France benn atu képp la am mooy sa dissuasion nucléaire mais leneen lu dul loolu Macron il a déjà ak ñi ko jiitu woon ñoom François Hollande ak Nicolas Sarkozy ils ont déjà ruiné la France nañu occuper seen bopp ci seen métro Paris bu bon boobu ak seen salte gi nekk ci Paris ak janax yi fay sonal gars yi li may wax ni ñu nekk France xam nañ ko y a plus rien de bon en France actuellement sauf des exceptions. mu des benn maanaam li ñu wax ne maanaam comme pétrole beeg gaz beeg. damay fay wala. ndax damay fay. waaw maa ngi toog nii di tontu say question comme ça comme interview nii. waaw vas-y maa ngi jégalu da ngay borom xam-xam rek moo tax ñu koy. déet man kay du ma borom xam-xam waaw vas-y. xam ne léegi beneen bi ci topp ñun xiibanu réew yi mooy ñun Afrique rek ñun xiiban ji rek ñun ñi nga xamante ni dañoo xiiban nii bu fekkee ne maanaam pétrole ak gaz ak yooyu daal maanaam dafa yokkoo foofa ca côté booba maanaam ñun suñu dund naka lay mën a demee day impacté ci ñun wala ñoom daal yàqaluñu dara ci diggante pétrole ak gaz loolu laa bëggoon a leerlu. su dee façon njiit yu mel nii ñama xam lañ am de la réew yooyu am tudduma kenn nag bu dee façon njiit yu mel ni ñama xam la réew yooyu am wax dëgg yàlla waxuma la pétrole ak gaz maanaam réew yooyu métti nañ te xaaruñ pétrole ak gaz bi yokk n'est-ce pas ñun Sénégal fii en tout cas ñun suñu dundugaa ngi métti te pétrole bi gaz bi yokkagut suñu woyofal bi mu ñuy waaju yóbbu laa bi siina connexion internet bi Orange ak yeneen kii ñu ngi ñuy waaju yóbbu laa bi siina maanaam pour nga fay benn fibre connexion internet bu baax bu xaw a modéré tu es obligé de nu mu tuddati décaisser ay 30 000 ay 20 000 ay maanaam voilà léeg-léeg ay 80 000 50 000 ak yu kenn xamul ay forfait yoo xamante ne nii c'est hyper cher bu dee ay données mobile ngay jënd 2500 la commencé 2200 jëm kaw bu dee pour mois bi la ñu ngi bëgg a dee te boo ci jëndee ay 2 giga 5 lañ lay may 3 giga boo ci seetaanee ñaari live Mohamed de 30 minutes wala benn live Cheikh Baye dina le temps mu jeex ñun loolu lañ war a wax suñu réew yi ñu ngi dee te pétrole be gaz bi yokkagul. sonn am na ay supporters Sénégal yi ñu jàpp Maroc on a été incapable de les faire libérer incapable ñu ngi toog di discuter ci kan lañ bett ak jabaru kan wala kan lañ bett ak kan muy sëy ak moom loolu mooy suñ quotidien ñun ak oustaz yi nekk ci weeru koor bi di jouer ay sketch mais ni ñuy bëgg a dee ak ay quartier général pour endormir les gens wala ay plateau guddi weeru koor pour endormir les gens ñun foofu lañ toll ñun su pétrole beeg gaz bi yokkoo ñu ngi laabi siina ba pare su pétrole beeg gaz bi yokkoo laa yazuquna lañ jëm déjà ñun ñu ngi laabi siina il suffit pétrole beeg gaz bi yokku ñu yegg laa yazuquna métti na ba pare de xaaruñ affaire bi tàng pour ñu mën a métti voilà un peu ñu cri de cœur la rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sa micro dafa tëj de mbokk bu dee yaa ngi wax dégguñu la de yéen waa Afrique da lay war a jël yéen ñëpp yóbbu leen Iran ngeen jàppale Iran. dama amoon benn question bu mu. yéen waa Afrique da lay war a jël yéen ñëpp yóbbu leen Iran ngeen jàppale Iran. dama amoon benn question bu mu. dama amoon benn question bu ma posé Cheikh Baye rek. vas-y Sayes.
sagesse déggatuñu la de. dama bonne question si loolu rek ak yeneen question yu ma amoon par rapport ak si wàllu parce que dama déggoon ay information bëggoon xam ba xam dëgg la xam gars yi dañoo attaqué woon B2 américain bi bëggoon xam loolu dëgg la ou pas maa ngi tuub bu baax si question yi. nag dara wéru ci yonent yàlla Dada ñu ngi lay ziar bu baax soxna Dada mu sell mi amul benn ayatullah bu ñu fal provisoirement constitution iranienne bi li mu prévoir mooy su guide suprême bi décédé wala mu nekk en incapacité dafa am benn trio boo xamante ne ñoom ñooy gérer transition bi c'est une gestion collective ça comprend le président le ministre de la justice et l'un des fuqaha maanaam benn faqih buy jugee ci conseil des gardiens ñetti nit la te ñetti ñooñu ñoom la ñu tegagum actuellement y a le président y a le ministre de la justice Ghulam Rida ak commandement de l'Iran wala des structures sax de façon générale ñoom ñooy avancer yenn kii yooyu ay on a nommé benn ayatollah par intérim on a nommé un guide suprême il n'y a pas de guide suprême par intérim notion de guide suprême par intérim ça n'existe pas dans la constitution iranienne ça n'existe pas photo bi ñuy wane mooy waajooju aaraaf yi c'est pas lui le kii moom mooy le représentant du conseil des gardiens ci trio bi nga xamante ne moom mooy gérer intérim bi ça c'est vrai mais il faut être précis dans les informations il faut pas être trop superficiel ak trop vague di kii rek day indi amalgame ak incompréhension il y a pas de ayatollah par intérim il y a un trio qui dirige l'État actuellement en attendant de nommer le successeur. parce que man avant loolu laa doon dégg dama déggoon que tant que dañuy xaar ba après guerre bi wala après bañ xaw a am temps pour jéem a fal si loolu moo taxoon ma bëggoon laaj ci loolu beneen question bi daa nekkoon si wàllum B2 américain ma damaa bëggoon laaj wax nañ ko laal wala laaluñu ko. parce que damay dégg j'ai pas connaissance d'un B2 américain touché li ma xam mooy am na ay 3 avions américains yu ñu daaneel. bon F-35 yi moom gis naa ay information moom laal lañ leen. personnellement xaw ma ndax F-35 la wax dëgg yàlla pour être vrai am na ñuy wax ne F-15 la am na ñuy wax ne F-35 la image yi ma jot a gis te nga gis ko. c'est très flou mënoo cee déterminer sauf nga nekk benn expert en avionique ak matière avion nga mën koo déterminer man je suis pas expert en la matière donc gis naa ne daal li ma jot a xam y a 3 avions qui sont descendus je ne connais pas encore la nature et yan série la sauf bu fekkee am na benn communiqué officiel bu am mais je peux pas être formel sur la question. D'accord merci beaucoup waay kontaan naa lool jërëjëf. mais c'est pas ici normal il y a ko dóor si kii bi sa waay ñu embarqué États-Unis mais fàttali tuuti li nga waxati ci français ay trop fàtte naa ko missile yoo xam ne état naan Iran da ko dóor si kii si navire bateau kii États-Unis bi loolu information dëgg la wala dëgg la mais laalu kuule wuñu porte-avions bi et ça a été visé être visé ak être touché c'est 2 choses différentes porte-avions bi dañ ko visé ak 4 missiles de croisière dafa obligé mu replier wu de 700 kilomètres maintenant ndax c'est touché ou pas wax dëgg yàlla mënaguma la cee wax dara parce que
porte avion bi ci haute mer la nekk lu dul ay image satellitaire wala boog ay militaire américain wala ay image yu drone wala ay militaire américain yu nekk aux alentours filmer ko wala ay image yu drone filmer ko kenn mënu la cee wax lu leer kenn mënu la cee ku la ne mën la cee wax lu leer dafay wax lu ko neex loolu dafa ñeme yàlla léegi nag communiqué bi li muy génnee mooy viser nañu porte avion bi d'accord loolu dëgg la 4 missiles la ñu utiliser yan type de missile la missile Qadir 313 la loolu dëgg la maintenant ndax laal nañ ko wala laaluñu ko gisaguñu benn image satellite bu ko wane gisaguñu benn image drone gisaguñu benn image spectateur bu benn militaire américain jël bu ko wane. voilà pour yéen ñi doon xaaral ma wan leen ñetti ñii la ñetti ñii ñoom ñoo nekk di diriger Iran actuellement c'est le trio kii mooy président bi kii mooy Arafi bi jugee ci conseil des gardiens bi gars yi di teg photo naan moom mooy le nouveau guide par intérim. Kii mooy le ministre de la justice ñoom ñett ñi ñoom ñoo nekk di def gestion collective actuellement de l'intérim en attendant de ñuy nommer le nouveau. mais Iran nag ay góor yàlla dëgg la ku ñu nomee ñu rey ko te keneen te ku ñu nomee waat nga nangu quoi musuma gis man ku ñu nomee mu ne baax na. non mais ñàkk xam mentalité chia yi la rek chia yi dañoo am mentalité bu ñuy wax ci ñoom iza mata sayyidun qaama sayyidun iza mata sayyidun qaama sayyidun wala iza qutila sayyidun qaama sayyidun boo rayee keneen taxaw gis nga mentalité de sacrifice boobu ak de martyr boobu chia yi am depuis la nuit des temps ci jamono Seydina Hussein moo leen topp ba léegi waaye su doon suñ doom bàjjen yi la nga xam ne ñoom dañoo ragal dee benn dans les années 79 y a eu benn prise d'otage bu amoon ci jumaawu Makka bi remonté leen histoire ngeen xool gars yi niñ ko doxalee finalement GIGN bu France lañ gendarmerie française ñoom ñoo ñëw soutenir leen. salaamaaleykum. da nga amoon question sax Baye. ba nga baal ñu rek daa mel ni am na ñu la fi jiitu est-ce que dinañ bàyyi ñu kii. waaw maa ngi jéego. amul problème mu lay jéggal Baye Bazi Baye Maguette. bon am na benn image aussi bu may gis gars yi di tasaare ci benn missile de croisière bu laal benn bateau américain mais bateau bi duwul porte-avions ça ressemble plus à benn destroyer wala benn navire de ravitaillement xaaral ma tegal leen kii bi ngeen xool vidéo bi ngeen xool. Vidéo bi la c'est viral xëy na gis ngeen ko missile bi Qadir 313 la bon missile de croisière la qui vole à très basse altitude. navire bi la laal navire de ravitaillement la voilà lii daal moom laa ci xam pour l'instant. gars yi comme question tapoter mu gën a gaaw seen cadeau yi doo leen see bàyyi. Baye Maguette Bamba vas-y. waaw Cheikh Ba man dama doon laaj comme exemple dama doon dégg ñu ne Iran dafa commencé utiliser baal leen ma jox leen benn information dañu ne directeur cabinet Netanyahu a été tué lors d'une frappe iranienne yàlla nekk ne chef am bi tamit mu ngi fa woon yaa rabbi Allah continuer lu Bamba. ok dama doon dégg depuis démb ba léegi maa ngi dégg ñu ne Iran dafa commencé utiliser avion réussi quoi xaw ma su koy xaw ma nañ koy waxee ndax loolu
dëgg la wala kon ñoom dañuy joxe ay rumeur nii rek. ça dañuy wax rek Iran amul benn avion Sukhoi 35 bu mu utiliser ndax am na ko sax yaakaaruma ko avion yi nga xamante ne am na ko ay MiG-29 la ak ay F-14 d'ancienne génération. L'aviation iranienne est très modeste, très obsolète. L'Iran force am ay missiles la ak ay drone mais pas ay avion moom. Russie mosul nangoo jaay Iran ay Sukhoi 35 depuis très longtemps daf ko bañoon a jaay pour bañ a merloo Israël ak réewu arabe yi. beneen bi encore maa ngi dégg depuis boobu ba léegi dama doon ñaan yàlla nag mu am quoi ñu ne Benyamin Netanyahu gars yi at kii nañ ko attendre nañ ko ba rey ko xaw ma si bureau ak ay xaw ma ak ay généraux léegi maa ngi déggaatoon de mu nga ne dafa daawoon xaw ma depuis bi guerre bi amee moom fi mu demoon lañ ko bu nekkee loolu am na fi mu demoon lañ ko reyee wala si biir Israël lañ ko reyee. wallaay dégg naa ko comme ni nga ko déggee que ne attaqué nañ bureau am et tout mais li tax ñemeeguma kaa affirmer dëgg-dëgg mooy information bale ñuy jotoon ñun ñëpp que ne dafa dem ba Allemagne looloo ma laissé un peu perplexe par rapport ak cette nouvelle information que ne dañ koo rey. li ma mën a xam daal mooy jusqu'à présent bi guerre bi commencé ba léegi Netanyahu benn apparition la def benn déclaration la def wala ñaar benn bi premier jour bi guerre bi commencé. beneen bi ci guddi gi. mooy bi mu def ci fond bleu noonu benn bi mu ngi ko defee ci bureau ak ay livres derrière lui beneen bi ci fond bleu la ko defee ñaari déclaration yi daal lañ gisagum bon bëgguma affirmer lu ma xamul attendons de voir bu dee lu am la du umpe dana feeñ bu dee lu amul lay tamit danañ mucc ci joxe fausse information. macha allah toon na ko si li nga bëggoon a yàlla na ko saa borom faat. lu jar ñaan la xam naa nag moom benn affaire la ñuy ñaan mooy yàlla na yàlla may suñu mbokk wahabi si xolu muñ bu dee Benyamin Netanyahu dee na parce que boobaa danañ am naqar lool yàlla na leen yàlla may te ñu jàll leen daal ko am mbokk wahabi si bu Netanyahu dee nang ko jaar. ñoom daal missile bu ñu fa yónnee rek nañ xam ne gan la te missile bi yàlla na àgg. amiin ñu nemmeeku suñu mbokk wahabi si ndax ñu nemmeeku suñu mbokk wahabi si daal suñu Netanyahu dee daal nañ leen di nemmeeku te leen mag saw di leen jox jaxal. te gan ñi Iran di yónnee yàlla na ñëpp àgg. parce que gan ñi Iran di yónnee yëpp yàlla na yëpp àgg. yàlla waay merci jaaj naar si kàddu yi. yàlla yëpp àgg. yàlla na gan yëpp àgg incha allah. jërëjëf kontaan nañ. salaamaaleykum wa rahmatullah. wax dëgg yàlla. waaleykum salaam wa rahmatullah. Seex Baay na neexul waaye li wax dëgg la saa waaye sànq ba léegi moom taw jëlu benn yoon kàddu mais da ngaa tudd Netanyahu ñaan rey nañ ko rey ñi ko ñi ñaan yàlla ko yàlla rey rek mu xol bi yëngatu mu jël kàddu waaw xam comme Netanyahu ngeen biñ ko tudd. waxal comme sànq la yàgg waxoo dara ci tudd Netanyahu rek nga mer waxal. lii ngay firnde la léegi léegi waxal bu sa micro waxal grave waxal sa doomu ndey seen doomu ndey di yëgul nag waxal nag grave foo ko dugal da keneen wax laa gën waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi lay nuyu di nuyu mbokku live bi yëpp rek di nuyu Cheikh Baye mi di nuyu ñu mu bokkal jotaay bi yëpp rek di rafetlu jotaay bi ni muy doxee am na solo tout le temps maa ngi fi di lekk ci suuf di déglu mais tey nag lu ma taxee question bi Cheikh Baye laa koy jagleel bëgg mu. gars yi tàppatu leen live Baye ngir yàlla tàppatu leen ngir yàlla yaa ngi sax 200 ay faram-fàcce ndax dama gis guerre bi ba mu commencé def naa premier jour bi xam nga deuxième jour bi dama gis Iran ba mu riposte yu métti yi rawatina ci côté Dubaï bi
premier ministre Angleterre bi dafa génn automatiquement def déclaration mu mel ni guerre bi dafa xaw a dugg ci affaire fas-fas bu baax a baax ak gëm-gëm parce que boo déggee déclaration bi da ngay xam ne moom carrément waxam ji mu ngi jëm ne côté bi nga xamante ni la siif yi nekk buñ ko laalee ñoom tim dañuy song pourquoi ça suñu mbokku naar yi wala arabe yi ñoom mën a seetaan ñoom Iran noonu saa ñu jéem a def benn réaction ci problème bi nu mu demee beneen question bi tim Cheikh Baye maa ngi la koy laaj muy Arabie Saoudi man dama gis ñoom defuñu benn déclaration ci lii maa ngi gis yenn siri sax ay xuloo dong moo fa nekk te ñoom kese ñoo fay nekk ma lay laaj Cheikh Baye loolu moom lan moo ko waral te man dama gis temps yi Europe Donald Trump moom jógee na dafa soxla Greenland pour wàcc fa benn nangu ko wala ñu jaay ko mais xoolal France dañoo taxaw Allemagne taxaw riposte ba mu tegaat ko ci suuf pourquoi ça arabe yi ñoom loolu mënuñu ko question boobu moom Cheikh Baye maa ngi lay laaj question yooyu ma posé ma bu nga faram fàcceel ma ci maa ngi leen di ziar baax tey jégalu ci wax ju suufu ji lool. bas yow de si rek nga mën a sant ni nga nekkee di tudd sama tur bi nii Cheikh Baye yaa salaamullah ku sant si rek moo ko mën leen na ma ne da ngaa xiif moo tax mais garaawul léegi dog jot léegi pourquoi ça moom wax dëgg yàlla yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko donc tax si loolu xaasil la ñu nekk di ci jaaraat lu tax arab yi defuñ nangam lenn li lu nga njort ma njort ko ñun ñëpp ñu njort ko la ñi xam ko leneen li mënuma koo xam personnellement ndax nekkuma ci seen xol nekkuma ci seen bureau yi nekkuma ci seen biir téléphone yi awma accès ci seen ordinateur yi bay xam li nga xamante ne encore une fois bëgguma di avancer ay information wala ay wax nii juste pour wax damay bëgg lu may wax mu nekk lu mu mën a teg baaraam li nga xam ma xam ko mooy seen naafeq gi nekkee ak intérêt yi leen lié ak occidentaux yi ak gënale gi ñuy gënale seeni noon wala noonu diine ji ci kaw seeni mbokk jullit te yonent bi moo ñu ko waxoon bu yàgg ci ba muy wax ci xawaar ji yonent bi nee woon na yuqaatiluna ahlal islaami wa yad'una ubbaadal awsaan foo leen fekk ñoom xawaarij yooyu dañuy xeex ak seeni mbokk jullit di jàmmoo ak jaamukati xërëm yi di jàmmoo ak noonu diine ji donc voilà tout maanaam ceci explique cela en fait ida urifa sabab batala al ajab maintenant xaar ma wan leen benn affaire lii nii ministre de la défense bu Imarat moo ko publié ci seen site bi laa ko jëlee mu ngi ko publié le 1er 3e mois 2026 vous avez vu le 1er 3e mois 2026 mooy le 1er mars loolu la joxe mu ne maanaam dafay def inventaire ci drone Iran ak ay missilam yi mu daaneel xam nga lii waroon naa nekk gàcce ci ab réewu jullit mu koy def te leer na la ne drone yi ak missiles yi yëpp ay base américaine la doon ciblé wu la yow léegi nee na Iran lancé na 541 drones ak 2 missiles de croisière ak 165 missiles balistiques daaneel nañ ci 506 31 dañoo laal seen cible 35 kon du moins missile de croisière yi nee nañu 2 yëpp lañ daaneel ci li ñu wax ñoom on n'est pas obligé de les croire missile balistique yi nee nañu 13 dañoo daanu ci géej gi 152 yi ñu ñu détruire leen ci li ñu wax ñoom ñu intercepté leen léegi gis ngeen wisaaratu difa bu bu Imarat la man duma jëlee information ci dégg naa wax naa wala chaîne YouTube di wax na damay essayer d'aller vers les sources su ma amee info bi ba pare ma def sama analyse bopp première analyse bi may njëkk am mooy analyse de fierté wala sentiment de fierté que ne au moins am na benn réewu jullit bu tudd Iran bu mën a defar ay missiles par des centaines ba nga xam ne ci benn jour mën naa envoyer des centaines de missiles et des centaines de drones lii gàcce la ci yeneen réewu jullit yi nga xamante ne puso mënuñ koo defar lu buñ ko jëndee ci Amérique wala ci Israël gàcce la ci ñoom dal ci rax mënuñ koo defar
lépp dañ koy jënd ci Amérique ak Israël au moins iranien ñoom am nañu ay ndaw ak ay jeunes yu mën a defar ay missiles ñoom. beneen côté bi ay barbe yu la ñuy former ak ay jihadistes yu takk ay bomb di rey seen moromi jullit n'est-ce pas donc au moins ñi am nañ technologie bu ñu xamee naka la ñuy defaree missile de croisière naka la ñuy defaree missile balistique naka la ñuy defaree ay drone te missile balistique yi c'est des missiles à prépergol liquide et prépergol solide sëñ bi lii rek ndam la yaa axi wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin bi alxuraan waxoon bi ribatil xayr turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum léegi ndam la léegi nag on n'est pas obligé de les croire ci li ñu wax ne lii lañ détruire ci ay missiles ak yooyu on n'est pas obligé de les croire ça peut être vrai hein de toute façon su dee Hezbollah moo mën a am 150 000 missiles selon les Israéliens imaginez Iran ñaata centaines de milliers de missiles la mën a am donc ay 165 missiles ak yooyu du dara par rapport ak arsenal bi Iran am détruire 1000 missiles du yàq dara ci mbir mi en tout cas li benn ministre iranien waxoon benn occidental laa leen di wax occidental bi daf ko ne ñaata missile seen capacité de fabrication de missiles yi ça se réduit parce que fi mu toll nii sanctions yi mu ngi ça vous fait mal ministre bi daal di ko reetaan ne ko li ma la mën a xamal daal mooy nous on fabrique des missiles comme vous fabriquez des cigarettes maanaam cadence bi ngeen di mënee fabriquer cigarette ñun noonu la ñuy fabriquer missile voilà te usines yi defar missiles yi ci Iran seen industrie de missiles yeeg yooyu ay jeunes ñoo fa nekk ñoo xamante ne ñi ci gën a mag ay 39 ans 37 ans la ñu am ay jeunes 25 ans 26 ans ñoo fa nekk te mës naa gis benn information mën naa koo wër yaakaar naa am na fu ma ko gardé woon buy wax ne 65% tenez bien 65% ci seen industrie d'armement bi ay jigéen lañu 65% maanaam téeméer boo jël juróom benn fukk ak juróom ay jigéen ay xale yu jigéen ñoo fa nekk ay ndaw yu jàng ba nekk ay ingénieur am capacité mën a defar ay missile ak ay drone ak ay radar de l'autre côté ñoom seen jigéen ñi dañ leen di muur di leen aaye ñuy dawal oto ak di werante ci ne ndax baatu jigéen awra la wala du awra de l'autre côté ñoom ci loolu lañ toll. Voilà un peu la différence quoi voilà un peu différence su ñaari dëkk yi et puis voilà bu liy leeree rek baax na beneen bi mooy réewu arab yi lu tax mënuñoo def comme réewu naar yi en tout cas yàlla daal waxoon nañu ñun ci alxuraan ci li ñu xam xaw ma nag li keneen di wax mais li yàlla wax ci alxuraan mooy laa ilaha illallah aaya bi waay wallazina kafaru voilà aaya bi ñëw na suratu anfal wallazina kafaru baaduhum awliyaau baad illa tafaaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir lii la ñu alxuraan wax nee na ña nga xamante ne dañoo weddi ñoom ñi ngi jàppalante seen biir di allier seen biir yéen jullit ñi su ngeen deful loolu fitna dana leen dal ak désordre alxuraan bi muy wax di junne at ak ñeenti téeméer ci ren et on le voit yéefar yi ñoom seen dëkk ya ñu ngi former ay alliance ay OTAN ak ay nangam ak ay nangam ak ay nangam jullit ñi ñoom jullit ñi la ñu dooree jullit ñi maanaam Iran dafay envoyer missile pour attaquer noonu yàlla bi ay jullit ñooy descendre missile Iran yi ak ay drone bravo dañuy rey ayatullah ay Khomeini ay jullit ñooy reetaan di kontaan di jubilé di séddale ay kii bravo waaye daal bu leen fàttali ma leen wax bu Netanyahu deewee yaakaaruma ne dee na nag sincèrement yaakaaruma ne dee na gëwuma ko itam jusqu'à la preuve du contraire mais bu dee ku am xaritu wahabiste wala mbokk woo ko nga jaale ko. Mohamed xam naa ci kanam damaa war a jàpp tuuti moom lu ma war a def. baax na incha allah kon nag wax gaa yéen dama leen si YouTube bi tay de sa gars yi après jëmuñ abonné ñu si bàyyi leen rek léegi kan ma def analyse man wala léegi leen seeni question quoi ma def analyse wala ma yëgal su baaram xam ne def analyse
Nasir doomu nday benn yetam Netanyahu yaa was ta fi ne tey di yàgg naa di gën a mer fi ne démb ak tey ndax li Iran def Israël yéen a torox seeni mbokk yi julli di toroxal ay yéefar ngir war a kontaan ngeen di mer. sëñ Mohamed waaw man de wax dëgg yàlla deewu benn Netanyahu googu maa ngi ñaan yàlla mu nekk dëgg. mais sa gars yi ren bu ko yaakaar naa information gars yi joxe nañ ko de. Mohamed loolu bu amee ngir yàlla maa ngi lay ñaan rek bu amee ngir yàlla nga bàyyi ma jàllale ko ndax répété naa ni ma ko war a jàllale ba pare. xam naa ne daal xam naa daal nijaay Amérique ak Angleterre ak France ak Allemagne ak réew Europe yëpp sonal na adduna bi sonal na ñun jullit yi ak seen supporters yooyu noonu di sol yu kii yooyu. ñoom naa si ak ñoom was. Netanyahu gars yi rëy ko. leen xaw naa ko man non seulement dee moom dama ko gëmul sax wax dëgg yàlla ba ma ko déggee moom sama téléphone bi tuuti ma sànni ko ma déggee dee daal sa baay dama la xaaral parce que ñoom léeg-léeg dañuy nax quoi xam naa ne de waaye da waroon nañ ko paak de sonal nañu torowaay waa jooju. tey gars yi di tàpp da nga jël seen téléphone def ko seen poche yi quoi da nga tàppate leen ñu lànk. Mohamed. waaw. Mohamed loolu bu amee maa koy jàllale de ni ma ko war a jàllale répété naa ko ba pare incha allah. waxal ma xool ni nga ko war a jàllalee. kon du neex kon boo ko waxee léegi ab boobaa du neex di. mais waxal ma xool. kon day soob sànq maa ngi dégg ñu naan imaam ku may ni soxnaam si daa bokkoon si blessé yi waaye daa mujj wàññeeku sànq. maa ngi koy dégg ñu koy ñaan léegi dafa moom am na benn doomam bu ma dégg ñu doon wax naan daf koo préparé yu bëree bëri kooku anam moom. wax dëgg naka yaara lañ ko tudd. Mohamed. xoolal naa si meral na la seen déeg mbokk bi ngeen fi tudd naa dañ koy jàll di répété di war a dee moo tax ñu yéeg fi ne naa si dina la meral naa si def ko defal da ko wàccaat waaw was doo wax was. Mohamed. waaw. ma ne maanaam imaam Khomeini mii de am na benn doomam bu ma dégg ñu wax naan. Mufti Nasir. waaw ku ko jege la te daf ko doon préparé ci yu mel noonu daal ak yu ci bëree bëri ci ay mbiram moom moo ko yor kooku anam moom. salaamaaleykum. kon naa xaar ba Cheikh Baye. waaleykum salaam wa rahmatullah. Mouhamed démb ba tey yaa ngi tooy. yow ñëpp ak yéeg di wax yow ñëpp ak ñëw di ñaan yàlla na yàlla alak Israël yàlla may ndam Iran yàlla rey Netanyahu Iran li ñu ko yàlla alak Israël loolu kay ñaan la ak Israël kay yàlla na ko yàlla alak. mais ñaanal yàlla Iran am ndam ci kaw Israël. non wax dëgg yàlla suñu waxantee dëgg rek Iran noonu ahlu sunna lañ. duñ seen mbokk waaw mais Iran yi jullit la. Iran buñ dee ay jullit nag tañ di noonu ahlu sunna. léegi yéen a wax ne innamal mu'minuna ixwatun alxuraan wax ma yéen sallallahu alayhi wasallam léegi kon loolu nekkatul dëgg kon. waaw mu'minuuna la wax de alxuraan yi mu'minuuna la wax de. innamal mu'minuuna waaw ñi gëm ñëpp ay mbokk la yéen a gëm nañ. waaw léegi yàlla lan la wax ci moom ñan ñooy mu'minuuna yi. ñan ñooy mu'minin Xaddaaf la waxoon mu'minin. mu'minuuna mooy ñi nga xamante ni déglu rek mu'minuuna mooy ñi nga xamante ni ña yàlla di wax ci alxuraan naan wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman ñi ñooy mu'minuuna. waaw léegi dañu ci bëri génn waa Iran Salman Farisi bokku si. voilà waaye ñi nga xamante ni buñ ñëwee dañuy fekk ñi nga xam ne yàlla nee na ñi leen ji si gëm Salman Farisi rek see mën a génn. ñooñ buñ dee ay mu'minuuna yi des na aywa barakallahu fiikum. déedéet jërë nga barakallahu fi di nga xaw a li nga seebaay rek daal jërë nga seebaay bi gis nga borom nga
c'est pas roxa bi dëgg ñi ay ñi ñoo bon daa dëgg ñu wax sa tojaa nga wàcc daw daal barakallahu fiikum doy daw yàlla boole yow ak Ibnu Taymiya ak dafa mel ni Nasir dafa yéegoon Nasir maa ngi lay nuyu kii j'espère que yaa ngi si jàmm di la masaw naqar bi nekk di dal seen mbokk yi ci Israël yàlla na yàlla xeeb doole incha allahu taala bon di am yaakaar ne ganaar yi mu ngi jar bu baax quand même de toute façon man su Netanyahu dee moom incha allah maa ngi jël engagement dinaa commandé ci yow 1000 ganaar incha allah séddale ko néew gi doole ci koor gi su Netanyahu dee te confirmé laa wax dinaa commandé ci Nasir 1000 ginaar séddale ko néew gi doole ci koor gi te dinaa wax képp ku ma xam ñoom ñoom dam kañu commandé ay ginaar ci moom pour jubilé léegi comment il s'appelle Nasir dafa wax wallazina jaa'u min ba'dihim ak xawma lan ak lan bàyyi leen di génne ay alxuraan yi hors contexte aaya bi dafa commencé ci lil fuqaraa allazina boo ñëwee ma jaay la waaw 1000 ginaar incha allah commandé ma jaay la waaw su Netanyahu dee incha allah je prends l'engagement devant tout le monde dinaa commandé moom koy ku mën a dee kay boo ko jëndee ba boo kiyee ma jaay la baax na amul problème incha allah yàlla na ko yàlla rek maa ngi lay nuyu bu baax j'espère que koor gi métteegul et que sa Face ID bi mu ngi lay reconnaître ba léegi salafiste yi dañoo ragal koor ba su waxtu wi jotee seen Face ID du lañu reconnaître comment il s'appelle aaya bi dafa commencé ci lil fuqara wala wax ji dafa commencé ci lil fuqara al muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruna allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم Mohamed sànq tegalu ma leen fi vidéo fatwa bu Khomeini joxe ba Cheikhul Azhar bindoon kii di ko rafetlu bi ma commencé tegal naa ko fi wala ok donc wallazina jaa'u min ba'dihim yi waxut ak ñun sax aslan en premier lieu maanaam ñi muy waxal mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñëw ginnaaw muhaajiruna ak ansaar te ñooñu xeet lañ ci ñi nekkoon maanaam catégorie lañ ci ñi àndoon ak yonent bi maanaam allazina jaa'u min ba'dil muhaajirina wal ansaar ndax aaya bi dafa wax lil fuqaraa'il muhaajirina ba pare wax wallazina tabawwa'u ad-daara wal iimaan muy ansaar lil fuqaraa'il muhaajirina mooy muhaajiruna yi wallazina tabawwa'u ad-daara mooy ansaar léegi nag troisième catégorie saxaaba yi nga xamante ne ñoom ñoo tuub ginnaaw bi fa hijra jeexee maanaam ginnaaw fathu Makka te yonent bi nee na laa hijrata ba'dal fathi catégorie saxaaba yooyu la yonent bi la alxuraan di wax wallazina jaa'u min ba'dihim maanaam allazina jaa'u min ba'dil muhaajirina wal ansaar bon dans un premier temps léegi mën nga ko élargir loolu c'est possible mën nga ko élargir nga dugal ci taabi'iin yi dugal ci jullit ñëpp mais loolu ci min baabi fi nga koy dugal mooy min baabi al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab mais pas ci sababu aaya bi ak ñan la aaya bi di waxal directement li may wax ni Nasir xam na ko bu baax a baax salafiste yi fekk ji yëpp xam nañ lii bu baax dañuy def amalgame rek voilà et puis comme ni ko Mohamed wax rek qad aflaha al mu'minuuna allazina hum fi salaatihim xaashi'uun mu'minuuna daal ni nga koy xamee mu'minuuna yàlla moo ko définir naka lañ koy xamee yàlla ne qad aflaha al mu'minuun ñu ne ko mooy ñan mu ne allazina hum fi salaatihim xaashi'uun wallazina hum anil lagwi mu'riduun wallazina hum lizzakaati faa'iluun wallazina hum li furuujihim xaafizuun illaa alaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum ghayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a zaalika fa ulaa'ika humul aaduun wallazina hum li amaanaatihim wa ahdihim raa'uun wallazina hum alaa salawaatihim yuhaafizuun ulaa'ika humul waarisuuna allazina yarisuuna al-firdawsa hum fiihaa xaaliduun man bi ma commencé xam wahhabisme salafisme ba léegi lépp lu ma mës a xam ci wahhabisme ak ci ay wahhabiste xame ne moo leen ëpp xushoo ci julli ci zaahir kese lay àtte ni muy jullee moo ëpp xushoo ñoom ni ñuy jullee ci li ma gis bi ma commencé xam wahhabiste ba léegi nag laa wax toute ethnie confondue ak bépp nationalité ak bépp réew commencé ko ca waa borom kaala yu xonq ya
ba ci fii Sénégal arrêtez ce que vous faites arrêtez li ngeen def da ngeen di déshonorer seen bopp te yëgu leen ko da ngeen di déshonorer l'islam da ngeen di ternir seen image devant l'éternité parce que là vous vous placez dans le mauvais côté de l'histoire pensant que yéen a ngi def lu am njëriñ yéen da ngeen na war a am kersa Nassik li may wax ni yow waxuma ak yow donc je parle de façon générale da ngeen na war a am kersa ci gis seeni moromi jullit ñuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci Gaza ñu di leen dem di génocide matin midi et soir ngeen toog ci seen palais yi di lekk ay gëléem di lekk ay méchoui di yaataa yubbe benn aide joxu leen ko waa Gaza benn pétale mosu leen koo taal mu jëm ci Israël pour défendre waa Gaza Iran au moins moom ñu ngi gis li muy def Tel Aviv moom au moins ñoom ñu ngi gis ñun au moins maanaam ce qui veut dire que tey su yonent bi dellu si waatoon déclarer jihad Iran moom mooy nekk ci premier safu bi yéen kenn xamul fu ngeen di féetee bu boobaa xëy na bu yéenay wax da ngeen di bokk ci ñooñu yàlla di wax ne wa iza laqul lazina amanu qalu amanna wa iza xalaw ila shayatin qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Arrêtez ça xoolal ñun kenn ñaanu leen sax ngeen supporter Iran mais gardez-vous calmez-vous réservez-vous un peu. Voilà, activez le mode silence wala ngeen activer mode je sais pas moi mode ghost wala ngeen activer mode tunnel ngeen dugg ci tunnel yi ba affaire bi jeex. Arrêtez. Merci. Abonnez leen tey aimer de partager de participer di envoyer ay cœur